Mbaye Gueye ak Thiaass arbitre mu ngi wax ak ñoom fils de Mbaye Gueye moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloog Thiaass deuxième combat de la soirée fils de Mbaye Gueye nee na tribune bi at nañ jóg ay waay fils de Mbaye Gueye loolu lan la lu xew arbitre sifflé na diggante fils de Mbaye Gueye ak Thiaass deuxième combat de la soirée fils de Mbaye Gueye mu ngi jàpp fils de Mbaye Gueye mu ngi jàpp am na lu muy wax am na lu muy wax fils de Mbaye Gueye am na lu muy wax waaw arbitre ñi ngi leewtoo fils de Mbaye Gueye Thiaass fils de Mbaye Gueye ak Thiaass ñi ngi leewtoo ñaari mbër yi Thiaass dégg naa dafa tegle 4 défaites la tegle Thiaass fils de Mbaye Gueye tegle 2 défaites combat bi combat bu dangereux la combat yërmande la waaw mooy yoon parce que si liñ jugee la fils de Mbaye Gueye Thiaass fils de Mbaye Gueye Thiaass fils de Mbaye Gueye Thiaass fils de Mbaye Gueye tey dafa mel ni ku tey nag fils de Mbaye Gueye Thiaass arbitre nee na ngeen bëree fils de Mbaye Gueye Thiaass dara amagul dara amagul dara amagul arbitre nee na ngeen bëree fils de Mbaye Gueye Thiaass arbitre arrêté na lamb ji waaw mooy yoon fils de Mbaye Gueye Thiaass arbitre sifflé waat na fils de Mbaye Gueye tibb suuf fils de Mbaye Gueye Thiaass ñu ngi leewtoo dara amagul deuxième combat de la soirée Bamou production Eliman Lo fils de Mbaye Gueye Thiaass ba tey dara amagul calcul bi moo xaw a bari parce que si liñ jógee la waaw ndeysaan waaye Thiaass cokkaas na ku ci juum daanu fils de Mbaye Gueye Thiaass arbitre dañ leen di jox avertissement bërewu leen da ngeen di jël avertissement bërewu leen wax na dëgg fils de Mbaye Gueye ngi dox ci kawam Thiaass Thiaass fayu na fils de Mbaye Gueye rak la ilaha illallah fils de Mbaye Gueye door na ko mu daanu fils de Mbaye Gueye door na ko mu daanu